ñu bëggoon xam tour bi ak sant bi tey ñu gis rek aussi fii si organisation bu mag bu tuddu ñaay organisé au sein des passages à tenir ana lu sabab bis bi tey. Man maa ngi tudd Aliou Fatou Gueye. Waaw tey nag boo gisee ñu mobilisé wu liggéey bi liggéey bu yàgg la bu ñu waaj a doon préparé tey yàlla defal ñu suñu am si ndam parce que Touti Ndiaye dafa nekk xale boo xamante ne dafa gëm président de la République gëm jeunesse bi te lépp lu mu la wax rek dëgg la xale bu dëggu la man sama xarit la moo tax ñu ànd yàgg naa affaire depuis 2011 ba léegi maa ngi fa mais Touti damaa gis liggéeyam moo tax man na ko ànd ak moom ñu liggéey liggéey bu rafet. Voilà ñu gis seen parrain yow mouvement bi mais Matar Ba ban relation ngeen am ak moom. Waaw Matar Ba moom niñ koy waxee rek mooy ministre des sports waaye ministre ñëpp la mooy ministre bi nga xam ne dafa accessible nekk ministre boo xam ne dafa jege population bi te population loolu rek la soxla président bi mu koy jox nombre tànk bi la soxla wàccee na boppam jege na masse bi jege na population bi xam nga seen i njëbët loolu rek sikkel si jóg mooy ministre boo xamante ne ministre bu jege population. Ñëw si ndaw ñi génn nañu trop ban message ngay lancé ndaw ñi dernière phase élection yi. Waaw jeunesse bi ñooy fal Macky Sall damaa bëgg président mu gëm jeunesse bi parce que jeunesse bi ñoom ñooy fal président ñu ngi nii tey ñëpp a génn parcelle tey dafa mokk lu wax jeunesse ñëpp a génn te président dama bëgg lii bu passé mu bàyyi xel jeunesse bi te xam ne jeunesse bi ñoo ko fal te jeunesse bi ñooy ñu koy waxee ñooy avenir ëllëg mu bàyyi xel bu baax si jeunesse bi. Merci beaucoup.